borom Daarul Muxti mu ngi gane jamono ca Poroxaan ci atum 1865 waajuram mu góor mooy Serigne Mor Anta Sali moom Maam Balla moom Maam Maaram waajuram mu jigéen mooy soxna Fatou Issa Diop moom soxna Absa Mbacké Lawbe Touré moom Serigne Ahmadou soxna Boussa Mbacké moom Maam Maaram nga xamante ni mook Serigne Touba kenn ku ci nekk dikk nga ñaari yoon ci sëñ Maam Maaram ci sa waajur wu góor ak sa waajur wu jigéen. bokk sëñ bi ñaari yoon bokk ci wàllu Maam Mor Anta Sali bokk ci wàllu soxna Fat Diop donc ñaari wet yëpp mu delloo ci Maaram ci wàllu ndeyam ak wàllu baayam lépp ci Maaram la dellu kon mu bokk ak sëñ bi ñaari wet yëpp sëñ bi tam wàllu waajuram ak wàllu waajuram bu jigéen ñëpp ci Maaram lañ dellu Maam Jaara ak sëñ Maam Mor Anta Sali Maam Cerno soxna Mor Anta Sali ak soxna Diop yaayam di surtout Maam Maaram donc ñaari wetam yëpp moom itam Maam Maaram la mook sëñ bi kon génnul sëñ bi fenn. soxna Fatou Issa ku teel a xam sëñ bi la sëñ Moor xam ci sëñ ba di ko dénk boppam noonee la ko xamee te moo ko njëkk a wax sëñ bi moo ko njëkk a wax sëñ Moor kon kooku moo waajal borom Daarul Muxti ci sëñ bi bàyyee ko boppam ba sëñ bi waajal borom daaru ba ni ko ñu bari xamee ni ko sëñ Musaa Ka di junjee ak bindkat yëpp ba muy gane àddina sëriñ fukki at ak ñaar lay toll fukki at ak ñett waaye ma ngay wër perma di tare alxuraan ba dégg mu wax mu tisli mu xam ne ñëw na mu daal gaaw bind li ñuy wax toqental borxal ko jox ko ak lañ koy takkal kon moo jëkk ci borom Daarul Muxti kenn jiituwu ko ci koo xam ne ba nga ñëwee ci jamono la jëkk ci sa gimiñ sëñ bee ko bind waajaloon la lu jiitu loolu téere ba ñuy jox soxna su mu bindoon ko jox ko te bam ñëwee itam mësu koo bàyyeeg waajuram la muy doon gone ci zahir dañ koo seq ñoom ñaar rek lu dul loo xam ne ndayee ko mën a def muy nàmp ak yeneen waaye itam si yëpp suñ bi da koy téye di ko yóbbu ba mu jaaxal ñëpp kon da ko waajal wàccaay yoo xam ne mësu ko waajal kenn. mu bokk ak Sëriñ Tuubaa lépp waaye Sëriñ Tuubaa tànnal ko boppam ndax bi fi waajuram jógee bañ koy miraas ñaar rek la sëñ bi soxla muy jëmi Ceerno ji ak kaamilu alxuraan lépp sëñ bee ko defal sëñ bee ko jàngal yar ko doyloo ko ci boppam doyloo ko ci dëkk bi doyloo ko ci taalibe yi doyloo ko itam ci diineem dañuy wax ni maam Thierno man damaa wax ni naayib la ci Sëriñ Tuubaa naayib nag boo ko déggee bu imaam taxawee bu imaam ñëwut mooy ka koy wutu. nee nañ àdduna képp Sëriñ Tuubaa jàngal na ko ñaari at àdduna nii waaw ndax moom première génération mën nga wax ne mooy ilimaan Malik mooy première ilimaan Malik bu yoonu murit waaw ndax première génération moo leen jàngal ñooñu ci la bokk njabootu boppam gi Cheikh Moustapha al Karim ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak sëñ Mouhamadou Lamine Bara. Ceerno nag dafay rek Sëñ Tuubaa ju ko jege Ceerno dafa taxawee ci Sëriñ Tuubaa taalibe boo xam ne nii remplacé ko daa yombut ci taalibe gi Ceerno dafa amee yaakaari Sëriñ Tuubaa porteur de l'histoire de l'espoir yaakaari Sëriñ Tuubaa jum am ci moom ci continuité yoonom bi ci continuité sàmm gi nga xam ne nii moom la njaboot gi sàmm lu jiitu seen gane àdduna ñoom ñaar moom ak Sëriñ Tuubaa ni ko sëriñ bi waxee ne maa njëkk ci moom maa mujj ci moom te Ceerno féete Sëñ Tuubaa gannaaw kon sëñ bi da ko waajal ci
ak ñëwam waajal ko gannaaw moom Serigne Touba. maam Thierno sëriñ bi dafa xam ni lii mu koy dénk mate na ko mat na ko dana ko man sëñ bi soog koo jox ndax sëñ Touba du làmbatu su fekkoon ni Thierno maam Thierno mënu woon a doxal mission bi gannaawam du ko dénk kon sëñ bi ko tànn taamu ko dénk ko njaboot gépp nag waaw njaboot gépp ci commandement maam Thierno Birahim lañ ñoo dox. am njàngam Serigne Touba moo ko jàngal loolu sëñ Moussa Ka ma ngay wax ni moom borom Daarul Muxti Bamba ko yor ko ci waxtu cheikhari te mës la tàggoog moom li wax sil kibari maanaam Serigne Touba moo ko yar bi muy ndaw te mësuñoo tàggoo bi muy mag mu ni nag Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam am njàngam itam Serigne Touba ko defal waaye nag gannaaw bi jaar na ci sëñ Mor bu Raama Jaxate jaarale na ko itam ci maam Xaalima Jaxate Kala. keno la boo xam ne ci yoonu murit keno bu dëgër la boo xam ne buñ doon wax ne yoonu murit am néeg la ab keno la ci néeg keno yi téye néeg bi sëñ bi waajal ko faggul ko ngir mu taxawu ko taxawu néeg boobu yi sëñ Tuubaa itam wax ci moom lu yéeme ndax dañuy Thierno mooy sama bara droit xaada du yem yi nii kooku ci moom dong lañ ko dégg maam Thierno mooy sama bara droit mës ta wuuteeg man itam mës ta jooyeeg man bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag loolu cër la moo jëkk ñëpp ci sëñ bi waaye moo mujj ñëpp ci sëñ bi xam ci lu ci kenn xamul defal ko lu ko kenn deful féete ko fa kenn féetul ndax ak féetam dafa mat lu fii doone daa jàpp ni bàyyi li waaye féppam rek léppam day sëñ bi. man damay wax ne sëñ Tuubaa amul lenn lu mu doon may kenn ku ci ne na nga ko jëfale noonu la fay waaye sëñ Tuubaa mayewul woon kenn ku ci ne na nga ko jëfale ak na xolam sedd ci yow lu toll noonu nga am ci moom waaye amul kenn koo xam da ngaa nelaw ba yow rek sëñ bi woo la ñëw ne defar naa la déggaguma ko bokk ku ko dégg na ma ko wax kon sëñ bi lu waaye am ci moom nit ki jullit bi lu mu am ci suñu borom da koo wutal boppam ba am ko mag ñi nga xam noonu dañoo toppoon sëñ Tuubaa kenn ku ci ne loo ci am sëñ bi mayuloo ko ñaanoo ko da nga koo liggéeyal ba mérité ko mu jox la ko kooku mooy maam Thierno Birahim. xam nga biñ nee sëñ bi nekkatul tubaab bi ñoo yónnee lettre jaarale ko Cheikh Sidiya mu authentifié ko wane ne sëñ bi nekkatul lettre bi mu ñëwee bañ woote ci penc mi ñëpp ñëw bi nga xam ne ñu ngi woote ba maam Fati sax moo gis maam Thierno yi dugg ko génn man lu ñu ma doo balaa la dégg mu di ko nettali bi ñu dugg ko génn mu ne ko Thierno lu xew ñemewu ko wax wala rus na ko wax mu nakal mu ne ko wax ma rek man mag laa mu ne ko nee sëñ bi nekkatul mu ne ko mbaa gëmoo ko nee na mu nakal mu ne ko yow xamoo sëñ bi man moo ma ne woon maa lay def bàmmeel lu ma wax dana ko def te maa ngi dund waaye demal ci sa liggéey bi. jikko yu borom Daaru Muxti nag ay jikko yu rafet la ay jikko la yoo xamante ni bu fekkee amaat nañ wala am nañu yor jikko yooyu itam day bariwut ndax bokk na ci jikko yu borom Daaru Muxti lu yàlla dogal rek mu neex ko moo xam ku faatu la moo xam ku juddu la waaye moom borom Daaru Muxti lu sunu borom dogal rek neex na ko soo ñëwee ni ko damaa am gan sama soxna dafa am doom mu ni alhamdulillah boo ñëwee ni sama baay daa faatu mu ni alhamdulillah bokk na ci ay jikkoom itam xam sikku si nit ki ba noppi dàq ko nëbb bokk na ci li nga xamante ni bi itam jikkoy borom Daarul Muxti la moo di ni mu meloon ci jaamu yàlla boo koy xool da ngay defee ne rek malaayika la ndax du def yëfi nit fitu Thierno miini su ko ci nit ñi ñemek Thierno ak fit wi neewaa nañu ko am dogu gi ak dëggu gi neewaa nañu ko am neewaa na nag ay teggin la rek ndax boo ne woon kenn amu ko am ñu la jam
waaye boo koy wër dana néew lool. bi nga xamee ni Seexul Xadim sunu ñibbi na fa mu jëm sunu borom wàcc na ko ba nu war a leeral gannaawam Ceerno Ibrahima dafa yónnee ndaw ci Cheikh Moustapha ni bi sangam danaa dikk Touba luy tudd rakk ña ca mag naa leen fa fekk luy tudd taalibe ña ca mag naa leen fekk luy tudd doom ña ca mag naa leen fa fekk bi Ceerno Ibrahima xëyee Daaru Musti gi war fas ab baala jël àndaale ko ànd ak yeddu jaañ ñëw fii ci kër Daaru Xudoos gi muy xale bu ndaw bi mu ñëwee ci kër Daaru Xudoos gi ñu daal di tàmbali waxtaan bi mu jëkke ko ci maam Cheikh Anta muy wax jom solo ñu mën cee digg lu bari ni ko ginnaaw man yow nan jàpp ci sëriñ bi te mooy ko te doyloo ko kooku jàll na andi sëñ Mandumbe ni ko Mandumbe mu ni ko Mbakke mu ni ko demal liggéey boo liggéeyee ba liggéey bi sont nga andi ko fi nga ko daa andi boo dikkee koo fi fekk nga jox ko kooka boobu jàll na taalibe yi ci des Cheikh Ibra Fall la ngi toog mu ni Cheikh Ibra yow it woneelu yoon ku daan gis ba gisatul kookaa mat a gën a wonu yoon lëndëm gi fi sëriñ bi bàyyi kat moo gën a metti lëndëm bu njëkk ga gannaaw ba ñu xamagul sëriñ bi yaa ko woon ba nit ñi xam ko woneel nit ñi fi ñuy jaar daal di joxoñ sëñ Mbir Moustapha Cheikh Ibra jaayanteel mu ne acca doom yee ci des léegi mu ne acca Mamadou Moussa yow it yaa ci sës toogal fiite na ci li sa baay noonu yëli fi dëkk nag jërta xaccoo doy nit ñi moo jëra xaccoo boo doyee nit ñi foo nañu fekk la fa daal ne acca Mamadou Fallilou yow Mamadou Bachir yéene ci sës topp leen seen mag ndax noonu askanu sëñ Mbakke Moor moo ñu bokk ak sëñ bi waajur xajuñu ci benn néeg waxuma la benn dëkk te lu am noonu kame ci topp suñ mag bu seen mag melu nu suñ mag seen mag gën suñ mag bàyyi gis nga taalibe bi Cerno gi di gàttal nekk wax bu rëy bu riis boo xam ni fii ba addunay tukki mënees na cee tegtaloo ci kër gu mën a doon rek buñ ca doxee noona rek dara du yàqu. maam Cerno murit exemple la murit type boo xam ne bu ci sëñ bi da yemoon rek nga xam ne kenn du ko rek sax waaye waxin la bu sëñ bi yemoon ci maam Cerno génn ci daaraam rek doy na ko ndam ndax maam Cerno tabarka la ca mat ga maam Cerno ca fidwa maam Cerno ca xelma maam Cerno ca xam-xam ba kaar maam Cerno ca xam adduna ga xam diineem ak dëggu ci te wér te ñàkk caaxaan loolu bu sëñ bi yemoon rek doy na ko ndam sëñ bi bi muy dem ci liggéey bi ci nattu bi 1895 mag ñu baree ngi fi ñu baax lool ñu magee lool waaye maam Cerno tànn dénk ko njaboot gi loolu cër la bu rëy boo xam ne kenn mësu ko am te kenn du ko amaat te loolu ci ay jikkoom la ndax boobu magu fi am na boobu mag ñu bari ñu fi nekk am na borom xam-xam yu bari yu fi nekk waaye maam Cerno la tànn dénk ko njaboot gi mu yor ko yoreen wu rafet woo xam ne dañuy wax ne ba mu taseeg sëñ bi ca Ndar ba leer ko lépp ni mu demee da ko ne Ibrahima def naa ne xanaa su fekkoon ne maa dem yaa dem bàyyi ma fi du mën a taxawoon njaboot gi ni nga ko taxawoo dama koy faral di misaal ne bi fi Maam Mor Anta Sali nekkee ak bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ak bi nga xamee ne ñëw nañ Mbàkke Bawol ñëw Daaru Salaam ñëw Touba dem Mbàkke Bari ba dem ci géej gi ba del ci lépp nii rek la ànd ak moom loolu moo tax mu ne musta juuyoo ak moom musta wuuteeg moom kon nag loola ñun am nañu royukaay bu mat royukaay. maam Thierno nag la mu dénkoon Sëñ Abdou Lahad rek mooy yor yoon wi mooy taxawal ndax ba fa Sëñ Abdou Lahad demee te booba jamono naqar na ñu ne ko demal seet sa baay Thierno booba lépp a nga fa la fa nekk da koo lim ni waaye nag du ma jox dara benn baat daal la dénk mooy nga am jom sa baay lu mu am jom ak ko may kon nag na nga am jom baat boobu nag la Sëñ Abdou Lahad utilisé ba liggéey ci Sëñ Tuubaa lu kawe. doy na ci kan mooy maam Cerno Birahim ñu ne la kii ñuy wooteel bisam bii gannaaw ko màggal Tuubaa amul beneen bis boo xam ne ci yoonu ma gannaaw ko bu màggal Daaru Musti kan mooy maam Cerno Birahim ñu ne la dëkk bi mu dëkk ci Daaru Musti Sëñ Tuubaa jox ko ndigal mu sanc ko mu ne ko woon Cerno demal toog fa lu la fekkul dama ko amul benn dëkk bu ko ëpp ci Sénégal gi gannaaw Tuubaa ñu ne la nituk diine moo ko sanc amul kan mooy maam Cerno Birahim ñun la région Louga bi mu dëkk màggalu Daaru Musti moo ci premier événement ci yoonu Mbour ci région de Louga kan mooy borom Daaru Musti ñu ne la dëkk bi moom muy Daaru Musti région bi mu bokk gannaaw capital mooy dëkk bi ci ëpp. mu gor nag ñeent fukki kilomètres yoo xam ne njaboot gi li ñuy jàmbare li ñuy baax ba léegi génneguñ ko ñeent fukki kilomètres yooyu ba léegi feesagul ba Daaru Musti nekk deuxième capitale du mouridisme comme ni ko président Abdoulaye Wade tuddee woon
ni deuxième capitale du mouridisme c'est Darou Mouhty kon gannaaw Touba moo ëpp ci dëkk murid yi loolu te murid yi sax suñu dëkk yu bëree suñu mbokk suñu xarit benn docteur Khadim Sylla dana ci gëstu nee na recensé lu jóge 200 nangami dëkk yoo xam ne murid yi ko gor waaye bu Touba di premier deuxième ba mooy Darou Mouhty te mu doon borom xam-xam di jàngalekat di yarkat di gindeekat di mu tasawuf bu mag di nitu charia bu mag a mag xam nga ni loolu ñu nett bu wér-wér te ne jàkk ji mu daan jullee mësul nangu ku ci dugg te yoroon jàpp loolu xam nga fonk charia la waxuma la ko faat waxtu waxuma la ko julli si wut waaye jàkk ji doo ci dugg te amuloo jàpp doo dem dama ragal ndox mi dafa sedd ak dama yor tànk yu métti ak léegi laa dee nangu ko boo jàpp loo dugg ci jàkk ji xam nga loolu garde fou la bu njëriñ boo xam ne day wane ak fonkam diine ak fonkam islam ak fonkam jaamu yàlla te julli yi moo ko daan jiite waaw moo ko daan jiite julli yoon waxtu yëpp moo ko daan jiite ba ni mu fi jógee te boobu fekk na daaru ñàkk ndox lool waaye teewut moom li mu daan wax mooy ku jàpput doo dugg sama juma te loolu li nga ci mën a jàngat rek mooy yéene gu mu yéene ñëpp lu baax yéene gu mu yéene jullit yëpp lu baax ndax ku jàpp sell dugg ci jumaa ji lépp loo fa jaamu sa borom yaakaar naa ni kenn du la ci ëppale waaye nag fonkam jaamu yàlla rek la doon tekki kon nag yàlla ñu ko yàlla fayal te it ku xool tolluwaayam yëpp it ba ca jumaa joojee mars yëpp sëñ Moussa Kaba yaakaar naa ni am na ci baat bum naan day seng jàkka ja tofal fa mbooloo te yaakaar naa ni jamono yooyu ay seng lu jafe la woon amut lu ko gën a jafe ca jamono yooyee waaw ba tax na mën naa am kër ya ko waroon lépp wala la ci dëkk bépp boo ko doon seet du ami seng waaye nag jàkka ja jamono yooyu dañ koo seng loolu nag jàkka day symbole bu am solo ci lislaam ba tax na borom daaru moom léppam rek dafa dugg ci léppi Serigne Touba fonk gum fonkoon juma digal ko it ak njabootam kañ cay jiital mooy Serigne Mouhamadou Awa Balla nga xamante ni 1963 la tàmbali liggéeyub jumaay Daaru Muxti jee te ba mu koy tàmbali it nee na borom daaru nee na ko daaru lenn rek laa ko deseel muy juma te it sëñ Basiru Anta Ñaŋ it nangu naa ci moom yaakaar naa ku seet bande yi di nga ko gis ni borom daaru bu masee toog ci penc mi danaan juma rek daal moo des ci dëkk bi waaw ba tax na li yàllay dogal sëñ Moodaa Balla def ci liggéey boo nga xamante ni tàmbali jumaa ji ba yeggale ko ak pas-pas ak yéene kon nag boobu pas-pas rek lu mu laytaay fu ne mën na faa yegg Baye Cheikh Khady njëkk cee defalaat ab yeesalaat bu am solo yokkaat ko bu baax a baax en 2016 waaw ba tax na liggéey boobu mooy wëy waaw njaboot borom daaru gépp rek ànd ko lu ci xalifa yëkkati it ànd ko njabootuk borom daaru Muxti yëpp ba mu yegg ci Serigne Bassirou Anta Niang tey ñaanal ki fi nekkit muy Serigne Khalid moom borom daaru Muxti moom mu dolli fee yàgg te dollee wér di ko beral ak cantuk boppam it wax dëgg yàlla ndax moom it ba liggéey bi yegsee ci loxoom it mu nekkal fi borom daaru la fi sëñ Bassirou Anta Niang bàyyi woon it da ko wéyal waaw wéyalin wu rafet a rafet. ay jëfi borom Daarul Muxti jëf yi ci ëpp solo mooy li mu jëfal Serigne Touba. li taxoon Serigne bi taamu ko defoon ko ci moom lépp tam da koo matal sëkk ndax moom képp moo mas a taxaw wax ni maag sëñ Touba bi ñuy fàkk yoon bi loolu Thierno Birahim képp a taxaw wax ko kon nga xam ni léppam sëñ Touba la. gëm sëñ bi ak bëgg ko ak wóolu ko it neewaana ko ci mel ne moom waaye xam ko ak am ci moom ab sañ-sañ ak man ci moom lu ne loolu neewaana ko ci jot sëñ bii lam ko sédd ci boppam may ko ci boppam neewaana ko mu ko may noonu laa sañ a wax. am na wali yu mag nitu yàlla koo xam ne ci njaboot sëñ Tuubaa la bi sëñ bi dem ci géej gi maam Thierno mu la ko dénkoon dafa wax ju am solo ci maam Thierno
nee na mag ñi sëñ Tuubaa duy ñëpp xam na lu nekk seen ndab maam Thierno rek laa xamul lu nekk ndabam ndabal maam Thierno mën na su ko xam ko xamul la nekk ndabal sëñ Tuubaa doo ko xam. waaw am na kilifa gu baax gu tedd ci waa kër sëñ bi nee na sëñ Tuubaa ba doon kuy fattu Thierno moo koy wóolal bëtam waaye li ci gën a neex mooy li ko sëñ bi doon may ci boppam lépp itam teewul amoon na xorom bu mu ko jox waaw amoon na fu mu ko yem waaw ndax léegi daal dégg nit def dara mu ne mbaa daa defe ne sëñ bi mbokk la. Daarul Muxti gii nga xam ne fi la ñuy defee bis bi moo ko digaloon mu sanc ko ba mu koy digal mu sanc ko it sëñ Amsatu Jaxate mii nijaay Cheikh Abdou Lahad moom la bindoon bataaxel jox ko ni ko demal yët ko ci Cerno Birahim fekkit Cerno Birahim moo yar sëñ Amsatu Jaxate moo ko jàngal ci gannaaw Sëñ Tuubaa ndax bi sëñ bi dem ci géej gi ñam ko bàyyeewoon sëñ Amsatu Cala mu jël bataaxel boobu jox ko sëñ Amsatu Jaxate ni ko yëtal ma ko Cerno bind ci ni ko dëkk boobu na nga ko tuddi Daarul Muxti boo fa nee jàng nag lu la fa fekkut dama ko amut loolu ko Sëñ Tuubaa waxoon ci bis bu njëkk boobee loolu mooy dundalub Daaru Muxti ba mu fa nekkee itam lépp lu mu fa mas a liggéey Sëñ Tuubaa la ko jox ba ca armée li Daaru Muxti yooyu daanañ fa liggéey boo xam ne kenn xamul lu mu toll jët ko Seexul Xadim téeméeri mbaam ko daan yóbbu waaw téeméeri mbaam yi bu nekk nit a ciy topp nga xam ne bi ñu ko njëkkee yóbbu juróom-ñaari baa lañ ko boole jëwriñ ji ne sëriñ bi Ceerno nee na yett yi fi ñëw jox na la ko addiya muy dugub ji mbaam yi ak sant yi ci topp sëriñ bi ne ko na fi leen li des muy dugub ji yaari cees nañ dellu liggéey li ko Sëñ Tuubaa may li mu gor ci dëkk sanc ko def fa lu ne xabbaan gi nga gis nii tey moo fa jëkk muy suuf su baax soo xam ne gis na ne suuf su liggéeyukaay la mu woo ca seexi Sëriñ Tuubaa yi ñu ca ëpp wujji ko ca tey sëñ Issa Diagne fekkoon na ko fa sëñ Mandumbe fekk na ko fa ak ñeneen mooy seen suuf ya tey ku ci nekk ba mu la woo dara ni ñëw leen fii ñu liggéeyal fi Sëñ Tuubaa te booba bëgg ñuy liggéey di ko dundalee njaboot Sëñ Tuubaa gi mbay ci loxoom la woon loolu moo sabab xabaan googu ngay gis tey. bi nga xamee ne xiif am na te tubaab yi soxla ab dund leb ko junniy barigo la leen lebal junniy barigo te junniy barigo yooyu sàq yi nga xam ne dañoo yàqu nga xam ne jànk yi dafa yàqu wala sàq fay commencé toj yooyu rek lañ bojj natt ko àndaar junniy barigo. muy koo xam ne tam xam ngeen li Sëñ Fallu Mbàkke waxoon li mu formé ci ay nit soo ci tuddee Cheikh Amadou Moustapha ak Cheikh Amadou Fadl rek mu doy te formé nañu baree njabootu sëriñ moo leen formé njabootu deret gi ak njabootu pas-pas bi ñu ci baree te léegi ko Sëñ Fallu waxoon rek ataytu ilal mi'ta'i fi darihi al-mu'ti li ashkuwa shakwa al-qabdi minni bil basti hamid al-khisali thabit al-ja'shi ummatin halif an-nada fi hali al-khasbi wal qahti kon maa ngi ñëw ci borom Daarul Muxti di ko jàmbat jafe-jafe jamono kooku borom Daarul Muxti boobu nga xam ne hamid al-khisali ku rafeti jikko la sabitil jash ku dëgër la ku dëggu la ku wér ci li mu nekk la xaw xeet la maam Cerno umma raye ko ci turandoom ba inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi haniifan wa lam yakun minal mushrikiin moo tax mu ne ummatin halifin na daal maam Cerno fu mu toll day taxaw ko xéewal xamul nawet xamul noor xamul bekkoor xamul de maam Cerno dem na bay dimbale état français ci ab dund. Cerno mi nga xam ne nii moom lan wax ne sëñ Tuubaa jóge na fi mu jël doomi sëriñ Tuubaa yim ko dénk fanaan na leen ci menn sàq ku xamut sàq du ab dëkkukaay dencukaayu pepp rek la wala gerte wala leneen ñoom ñëpp egg na ci bekkoor mu jël njabootu sëñ Tuubaa gi mu ko jox fanaanal leen ci biirum sàq moom fanaan ci biti nga xam ne foofu la conjoncture mën a yem at yu néew ñu egg ci Cerno am excédent de bénéfice ba tubaab bi ñëw perquisitionné kër ga xool la fa nekk ci am pepp ak ay dugub akub dund ñu wax ko ca seen langage ñoom ñe ko dañoo egg ci bekkoor duñ la tàggu dañ koy jël waaye nag dañ koy leb Cerno mi jaaxle woon ba fanaan ak doomu Sëñ Tuubaa ci am sàq ci at yu néew moo liggéey ba am excédent de bénéfice ba tubaab bi ñëw saisir ab dundam ndax bëgg ko dundale armée français bi nekk ci Sénégal loolu mooy ak dogu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu lépp yaakaar yi tey ak ëllëg
te yàlla boole koog moom benn soññee bi nga xam ne rek soññee woon na ko te soññee lañ koy jàppe mooy bi muy dem ci liggéey bi te dénkoon ko njaboot gi ba mu dikkee mu won ko ne ko ndax bu fekkoon ne yow yaa dem man ma des dina mel nii loola lañ koy déggee mooy ak soññee la ak ngërëm loo xam ne li ngërëm lu xóot la waaye nag ñu mën cee jàngee nun ñuy toppee ne nit ku nekk ka ngay topp war ngaa jéem a wut ngërëmam ci loo xam ne doo ko yem ci ay waxi kese rek waaye da nga koy jëf ci la nga xam ne mooy la mu joxoñ ak la mu bëgg te la mu bëgg mooy la yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg la ñuy tere it mooy la nga xam ne moom lay tere alquran di ko tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tere kon nag roy borom Daaru Muxti mi nga xam ne dafa roy ci Serigne Touba ba am ci li mu am ci moom yaakaar naa ne loolu mën na noo dimbali ba buñ ca toppee dinañ am loo xam ne lii dinañu jëriñ tey ak ëllëg kon nun ñi nga xam ne nag toppee mooy li nga xam ne mooy suñu wàll te ma wax léegi ne alxuraan da xam ne su ngeen ko toppee da ngeen jub nañu xam ne kon nun day bu nu ànd ak borom Daaru Muxti ci loo xam ne li pas-pas ak gëm-gëm moo nu boole ak moom nu ànd ak moom fan bëgg àgg rek danañ fa àgg kon royukaay a ngi nii bu mat royukaay ndonoo ngi nii lu mat ndono nañ ko téye te sàmm ko te kenn ku nekk nag booy sàmm da ngay sàmm yow ci sa bopp sàmm sa njaboot ci tegtal leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoon siraatal mustaqim ndax loolu mooy li nga xam ne mooy jëriñ tey ak ëllëg te ku am leneen loo xam ne lii bokkut ak lii da ngay defee ne yor nga dara waaye loolu dara luy dara dëgg mooy tegu ci siraatal mustaqim di wër ngërëmul sa borom di ko jaare ci bunt yi nga xam ne ñoom wóor na leen am nañ seen ngërëm am nañ ngërëmul seen borom te loolu mooy ku mel ne sunu jàmbaar ji di borom Daaru Muxti. même ñi nga xam ñoo gënoon tuuti ci ay doomam sax amoon nañ gis-gis boo xam ne roy nañ ko ci seen i mag royee ko ci seen waajur maam Thierno Birahim ci nangoo liggéey ak nangoo jaamu yàlla. màggalu Daaru Muxti gi nga xam ne ñu ngi koy séentu te ñaan yàlla àgg ci jàmm ak salaam bu ñëwee nañ ci jéem a royaale ji koy borom daaru parce que bis biñ koy màggal bisu cant la bisu mbégte la ndax sëñ Fallou moo ne woon sëñ Moura Balla bis bi sëñ bi tukkee ba ñibbisi gise bi mu njëkk a gisee borom Daaru Muxti te gise boobu di gisu mbégte ni ngeen koy màggal ci bis boobu moo tax ngeen daa dégg na sëñ Abdou Khoudoss nee na ku fi nekkal sëñ Tuubaa boo ne woon bis boobu changé leen ko ñu changé ko ndax bis ba ñu njëkkoon a jàpp di ko màggal bokk la bis boobu sëñ Fallou wax ñu changé ko ñu changé ko keneen ku fi nekkaloon sëñ Tuubaa boo joxee ndigal ñu changé ko kon bis boobu ku ci ñëw nañ la xam ne maam Thierno mii as gor la woon ku amoon personnalité ku nangu woon a liggéey la ku juboon la ku soxlawul woon yëfi kenn la lañ ko dénkoon téye na ko ba mu ko war a delloo na ko même ñi nga xam ne sax ay niti àddina lañ sax bis boobu dañ cee war a jàngale lan mooy responsabilité luñ la dénk ndax yaa ko moom ndax moomoo ko noo ko war a sàmme noo ko war a aare ba ëllëgee booy rendre compte mën a joxe résultat yu baax yu rafet yoo xam ne àdduna bépp dañ xam ni yow mission bi matal nga ko maam Thierno dafa matal mission. borom Daaru Muxti nag dundam gu mat googi ci atum 1943 ci weeru août wa ci la tëdd tawat am soj tawat ji ma ngi ko tëdd juróom-ñeenti fan. bi nga xamee ne mi ngi wàcc liggéey moom borom daaru dafa xëy di jàmbat sëñ Issa Diène radiyallaahu anhu Issa ñëwagul sëñ ma dabal ne ku dañ ko jël mu ko déedéet dana ko yëg yàgg na daal sëñ Issa ñëw bi mu ñëwee nuyoog moom nee nañ da ko nuyu wàll yu wuy dund fayu ko mu nuyu ko nuyu wàll yu nekk barsàq mu doo ko fay ñu dalal ko mu tàmbali tey siir balaa tey siir bee jeex ñu ne ko borom daaru nelaw na fukki fan ak juróom la xëy di bóoru ñu naa bayit mu dal di muuru nitti fan ak ñeneent ci weeru Saabaan di alxemes la ni melas réer soodaan kon borom Daaru Muxti baraxlu Saabaan mooy aw weeram fukki fan yi ak juróom ci la tëdd tawat ji ko yóbbu ñaar fukki fan yi ak ñeent ci la room gu tedd ga yéeg jëm ci boromam doon bisub alxemes guddig àjjuma mu lañu ko denc ci néegam bi nga xamante ni bii moo doon bayti mu daa fa wét daa fa jaamu yàlla